maa ngi nuyu sunu gaal gépp di alerter sunu xulafaaw turuq yi sunu umaraaw al jamaat al islamiya ni li may ragal du que ni ñu arrêté le leader du parti Pastef ndax buñ ko arrêté respecté droit am dugal ko kaso nun population bu Sénégal bi nga xamee ni dañoo gëm projet bi def ci adhésion totale danañu ko fa génnee comme nañ ko fa génnee woon bañ ko yóbboo section de recherche ca Colobane waaye la may ragal mooy la xewoon ca Badaloo te danaa ko jéebaane mooy ñu ne dañ ko doon arrêté muy résister mu doon ñu nangam wala la xewoon ca Bousso ca Touba wallahi ñii ñu éliminer physiquement ndax Macky Sall ci boppam ennemi la jàppee Ousmane Sonko te jàpp naa ne Ousmane Sonko jàppe wu ko ennemi adversaire la ko jàppe mais nee na ko réew mi doo ko jiite yàlla dammir jamia man aradu durrana qabla wusulim ilayna waqina yàlla maa ngi taxaw ci wetu barzaq gi féete soowu Kër Mbaarik di la ñaan ni wa bi kitaabati saxir lii jami man lam yuhibbuni fa innaka sami ñi bëgg a faagaagal sëñ Ousmane Sonko physiquement ndax jéem nañ koo posone jàllul muy tentative d'assassinat brisé nañu voiture am toj nañu otoom ca Bakke yii yëpp yàlla musal na ko waaye tiire bal ci kawam moo leen dese te maa ngi koy tiit te dama koy wax lu ma ci fekk baax na kuunu alal haqq mahma kallafakumul amr waxi sëñ Tuubaa la fa kullu ma fihi ridallahi jara fala taxaf fihi malamatal wara mësuñoo bëgg réewum Sénégal ab sëriñ jiite ko te Ousmane Sonko contournement la ndax moom sëriñ la jàng na alquran te mi ngi koy jëfee parcours am ak discours am bu doon mënoon na koo takkal ca fukki at ak ñeent wala juróom yam def impôt boobaa xenk na ko ci kaso bi waaye foofa kii dafa set wecc nekk nit ku intègre nekk nit ku digne nekk nit ku engagé wu et investi mooy am na xarañ am na njàmbaarte juum na am na jom am na fulla te yooyu yëpp gisuma ko ci Macky Sall Macky Sall doomi jàmbur ji comme nee ngeen yéen a jiite yéen rumeur yi Pape Alé wax na ko nee na yéen pulaar yi yéen a jiite te loolu gëmma ko ndax man ay pulaar a ma wër fii ci Kër Mbaarik ñëwoon nga fi laaj naa leen ñu ni ñun loolu gëmuñu ko waa Casamance kay ñoo war a xewle ndax Senghor côté soowu googu la nekkoon gannaaw gi waa Louga aaye nañ côté Njàmbur gi nord bi aaye nañu ki dëkk Fatick te tële aaye na loolu mooy côté bi te des côté Kaolack ba kon côté sud bi ñoom la yàlla bëgg ñu aaye yàlla na ko yàlla def mu nekk julli juróom muy 5e président bu réew mi ñi ko bëgg a faagaagal yàlla na leen yàlla faat ñoom ñëpp bala ñoo àgg ca kawam dammir barke hijaabu daarayni barke siddiqum barke rabbi ma yasrahul azana qad faja dammir jamia man aradu durra sëñ Ousmane Sonko qabla wusulim ilayhi waqihi loolu li muy tekki mooy ñi ko bëgg a faagaagal defal ma leen ay morsa damm teel ma leen ñoom ñëpp képp koo xamee ngi nangul na Moussa Fall mi nga xamee ni ñu bari jàpp nañ ni ab mujrim la man maa ko wax am na ñu naan sama xarit la man faalewuma lool baye boo ñu bokk dara nga ni xaritam la waaye ñi ko bëgg a faagaagal ñëpp yal na leen yàlla dammute ay morsa bala ñoo àgg ca moom tamu aar ko yal na yàlla ci hijaabu daaray ni waaye ci baytu woowu ci nuuru daaray ni maa ngi ci biir barzaq gi ci Kër Mbaarik di wax ak yéen su ngeen ma bëggoon a arrêté fii rek ngeen di ñëw maa woo bi kitaabatiya saxir lii jami man lam yuhibbuni fa innaka sami ñi ko bañ ñëpp yàlla notal ma ñooñu notal ma ñi nga xamee ni baytu yu jàngal naa ko sëñ Ousmane Sonko wa bi kitaabatiya saxir lii jami man lam yuhibbuni fa innaka sami na ma ko sëñ Xabaan Diop mi nga xamee ni mooy sama technicien privé te nee na bu ñu ma tudd turam ak sëñ Soy bu nañ ci def li ci war def ci sama photo ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi ci plateforme yi ak yëpp on m'a informé te fi ma jëlee ëpp na benn sur que ni l'arrestation du leader du parti Pastef est imminente bëgg nañ koo def sax ci week-end bi mooy soit ci samedi ji wala dimanche ci am na ñu tudd loolu am na nag ñun ni ci biir sax bañ nañu ci samay information ni loolu bëgguñu koo exécuter waaye Moussa Fall ku nangul Macky Sall la yàgg ku nangul Macky Sall la ministre de l'intérieur ku nangul Macky Sall la ki yore justice entre guillemets ku nangul Macky Sall la cour suprême conseil constitutionnel ak attekat yooyu yëpp nga xamee ni lu leen Macky Sall digal la ñuy def ñoo bokk ci complot d'état boobu kon lii na leer sénégalais yëpp
dama bëgg ñu tasaareel ma ko ci réseaux sociaux yi ci plateforme yi ci sëriñ yi ndax am na ku nekk ci kër sëñ ba turam tàmbalee M maa ngi jégalu ñu tëdd fii ci barzak ji wallahi ñi bëggul Sénégal génn ci gute gii mu nekk bëgg Sénégal resté ci buumu njaam te Macky Sall ci la bokk ak ñi ci ànd ak moom ñëpp ñooñu ñëpp maa ngi ñaan yàlla mu faagaagal leen buñ naree faagaagal sëñ Ousmane Sonko condition bi mooy loolu fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum opération gatsa gatsa ñu naan amul ci alxuraan xëy na gatsa gatsa dafa ceddoo waaye gatsa gatsa mooy fa man i'tada aleykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada aleykum ku jalgati sa ci yow ku la dammalub cër dammal ko cër soo muñee nag yaa xam man nag bëgguma muñ ku la tuural sa bët tuural bëtam loolu mooy fa man i'tada aleykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada aleykum ku leen bëgg a faat leen ko loolu am na moo tax Marley waxoon yes I killed the sheriff waaye expliqué na ko dafa maa bëggoon a rey saa su nekk mi ngi doon complot naan kii nañ ko éliminer waaye Marley waxoon nañ itam kill them before they grow boobu mooy Ousmane Sonko mi kat bu fi màggee ci 48 ans yii bëgg a jëlee Sénégal ci mbuumu jaam gii bëgg Sénégal am constitution bu mucc ayib bëgg Sénégal am école sénégalaise au lieu de école française bëgg suñ ressources yi ñu mën koo jariñoo am na beneen camp boo xamee ne dañoo nangul tubaab yi bu ma nee tubaab yi nag génneewuma ci américains yi génneewuma ci turki yi génneewuma ci indiens yi génneewuma ci chinois yi génneewuma ci kenn kuy collaborer rek ñi nga xamee ne ñoo fi nekk te bëgg maanaam mbuumug jaam gi du dañ kon ki bëgg mbuumug jaam gi yàlla ñi ngi lay ñaan ñi bëgg réew mi bëgg sëñ Ousmane Sonko bañ a am déception ndax demuk Ousmane Sonko ak faatuk Ousmane Sonko waxuma tëj kaso de ndax tëj kaso kenn du ko nangu waaye lay xem ca arrestation ba laa ragal moom laay répété dama ni li may wax damay yuuxu ba ngeen dégg ko la may ragal mooy lañ defoon Badaloo ak lañ defoon Bousso ca Touba ñu def ko Ousmane Sonko bu ko defee nag réew mi tàkk arrêtez l'agresseur mooy gis ngeen li xew Ngor gis ngeen ci xew ci yeneen barab yi l'agresseur mooy sunu premier mandataire bi ma nekkee kokki nag am na lu fa daan xew da ngay jekki-jekki rek dégg ñu ni borom jur ya ak tool ya ña ngay rayante ña ngay gorantey jaasi déedéet borom jur nag na nekk pël na nekk tukulóor na nekk joola waaye ñooy ruur toolu jàmbur te ni kenn du ko wax Macky Sall nag république bi def nga ko république da ngay ruur tool bi te ni kenn du ko wax ku ko wax danaa la tëj kaso wala bu ma la tëjul kaso leneen mën na caa xew ba ci sunu RG yi renseignement yi nga xamee ne dañu faatu te kenn mujjul te mënewu leen benn enquête yéen ñi nga xamee ne yéen a am doole ju pour mën a enquête pour leeral loolu noonu la ñu xamewul dara ca maître Sey mi nga xamee ne ci nekkul woon ci say jamono kon yooyu yëpp moo ànd nga ni da ngay république bi yow da ngaa waatoon ne da ngay respecté loi dëkk réew mi ba noppi fexe ba nit ñi respecté ko maanaam li nekk ci réew mi xam ni république la ñëpp dañoo war a nekk égaux devant la loi loolu respecté woo ko ñi ànd ak yow lu leen neex def Macky your time is up bàyyil doomi jàmbur wasalaam